Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ñi ngi yëkkati ay kaddu ci turu Serigne Amdi Fall mi tok di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall mi kaddu yo xamne mu ngi bayiko ci mom jëm ci mboolem murid yi ak képp ko xamne ki rek yaa ngi nuy teewlu wala kaddu yi mën naa egsi fi yow li jiitu ci ay kàddoom nag mooy yeesal pas-pasam ak yaakaaram ak njëbbalam ci Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom guddal aw fanam yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu am liggéeyal ko Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak ña ko jiitu ñëpp mu def ci lu kawe njortam di ñaanal njabootug Sëñ Tuubaa gépp gi topp ci gannaawam naka noonu muy sant ak di yeesal ay ngërëmam ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall muy njabootug Cheikh Fall gi mu àndal liggéey bu màgg bii di leen nuyu te di leen sant di leen gërëm di fedd li ak jàppam ci ñoom ñëpp rek di nuyu taalibe yi fu nu mën a ne muy murit yi di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal sama borom kàttanal leen ba li sëriñ bi bëgg lépp nu ma ne ko ni ko sëriñ bi bëggee te defe ko noona jataay bii nag sëriñ bi moo ko sàkk woon muy sëriñ Amdi Fall di jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall li waraloon càkkutéef géet li mu nu si digal nu wax ko mooy mi ngi aju ci xew-xew yu bari yu fi xew ci ginnaaw fan yi ci ginnaaw muy loo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne moom la yoon wi baaxoo di doxe noonee muy kàddu yoo xam ne dégg nañ ko mu yaatu lool ci tur di ci tudd aw turam ak di ci tudd turu Cheikh Ibra Fall ak njabootuk Cheikh Ibra Fall te moom muy jëmmi Cheikh Ibra Fall toog yor baat bi te loola de bàyyi ko wut ci moom yëgu ko joxewul ndigal la moo taxoon mu jàpp ni yell na mu yëkkati kàddoom gannaaw ba nga xam ne wax jooju lu ci bari dem na ba àgg ci jëwriñ ji Sëñ Tuubaa ji di Cheikh Modou Mountakha wax ji àgg ci mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gi ak njabootuk Cheikh Ibra Fall gi te moom muy jëwriñu Cheikh Ibra Fall toogal fi Cheikh Ibra Fall toogal fi murit yëpp di ñagub yoon wi nag ndax Cheikh Ibra Fall moo naka jëkk moo doon ñagub yoonu murit muy xamle ni ñoo ñi nga xam ne dañuy tuddoo ni danoo bokk ci kër gi wala danoo bokk ci njabootuk Cheikh Ibra Fall te dox tànk jéego yooyu nga xam ne dox nañ ko wax na ne ñoom day tooñ nañ yoonu murit tooñ nañ Sëñ Tuubaa tooñ Cheikh Ibra Fall tooñ nañ murit yëpp te tooñ googee moom mii moo ci jiitu ndax lépp lu nu wax mu jëm ci kër Sëñ Tuubaa lu bokkul ak ndigal loolee ku ko def ku ne moom mii nga tooñ ndax mooy jëmmi Cheikh Ibra Fall loola wallam la moo ko warloog moom mu bëgg a leeral nag murit yëpp moom fa mu nekk day wax ni moom li ko fi indi te bàyyi ko fi weesuwut lëggéeyal Sëñ Tuubaa moom la Cheikh Ibra Fall defoon diggam ak Sëñ Tuubaa jox ko boppam ba desewut dara bàyyi ab juddoom bàyyi alluwaam bàyyi xam-xamam bàyyi darajaam bàyyi lépp di ko jox boppam Sëñ Tuubaa ne ko dann liggéeyal ko liggéey boo xamante ni bii kenn mësu koo dégg ci taarix du ci li jiitu woon sa yonent yaag nit ñu baax ña ni Sëñ Tuubaa ànde woon ak Cheikh Ibrahima Fall wala ni Cheikh Ibra Fall toppe woon Sëñ Tuubaa mosee su koo dégg wala nu xam ko wala nu gis ko lu na mel ànd bu na mel lam ko jural nag ñun ñëpp xam nañ ko mooy mu dem bay Babil Mouridine rek yoon wi li muy rëy rëy ak li muy yaatu da ngay mel ni Cheikh Ibra Fall doxinu Cheikh Ibra Fall ñu soog laa boole ci yoon wi waaye loo mën a dégg keneen ku mu mën a doon doxin woo mën a dox wu wuuteeg doxinu Cheikh Ibra Fall da nga waroo ak li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg ndax lu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall mës a jëfal Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa sant na sa gërëm na te nangul na ko te mosuñoo dégg fu ko Sëñ Tuubaa aayee dara wala mu yedd ko kon la Sëñ Tuubaa bëggoon Cheikh Ibra Fall mu sa loolee rek la newoon te boolewu ko woon ak dara da ko doon wax ni ko bëgguma àjjana ragaluma sawara yow rek laa bëgg féetal ak yàlla yow mi ko xam ma féete ak yow man mi la xam jox ko ak dundam jox ko ak yëngutoom jox ko ak dalam jox ko addinaam jox ko àllaaxiram kooka nag amul jotug di jëf lenn loo xam ne wóote na wala waroo na ak ndigal yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci Serigne Touba tey jëm ci murit yi kon Serigne Amdi Fall wax ne li ko fi bàyyi moom mooy lëggéeyal Sëñ Touba li ko fi bàyyi mooy ndigali Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba lépp lu Serigne Touba bëgg muy Cheikh Modou Mountakha loola mooy ak bëggam lépp lu Serigne Mountakha jublu loola mooy ak jubloom waaye lépp lu Serigne Mountakha wan ginnaaw na xam ne Serigne bi du mooyu na ko te dootu ko geesu ba mukk seddina loola mooy kàdduy Serigne bi boo ñëwee fii Touba xam ne Serigne bi mi ngi ci ndigal li ko Serigne Mountakha jox Baye Fall yi amuñu jotug nekk di wëndeelu wala ñuy taxawaalu wala ñuy dugg lu seen yoon nekkut bokk ci yoon wi nag sant Fall mayut kenn cër bu tax mu mën a wax ci turu yoon wi ndax Cheikh Ibra Fall dafa am lu mu nu faggul loola jamonoy Cheikh Modou Moussa Mbacké ba Sëñ Tuubaa làqoo suñuy bët Cheikh Ibra Fall moo waxoon Sëñ Modou Moussa Mbacké ne ko toogu gii de boo ci toogul kenn du ci toog
ne ko sa baat dong la ñuy déglu sa kàddu dong la ñuy déglu ba tey jii ku fi mag si njabootu sëñ Tuubaa rek yaay toog jataay boobee te loo wax murit yëpp sa la ñuy tënku jàngaleem Cheikh Ibra Fall moomee nag segam moo dox si kër sëñ Tuubaa asamaak fii mu bàyyi koo di woon kër Cheikh Ibrahima Fall benn baat moo am si kër Cheikh Ibrahima Fall mooy baatub ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Ibra Fall tey muy sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda yàlla suñu borom yàggal ko fi kaddu googu yi nga xam kaddu guy jib si turu yoon wi yaa xam Fall nga sant wala noo bokke si Cheikh Ibra Fall du cagantug ni da nga saa bokk tax nga jàpp ni am nga sa ab kaddu wala am nga baat boo war a wax baat bi benn la sëriñ Amdi Fall la ko moom ndax mooy maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi nag si li sëñ Touba digle li sëñ Muntaxa tënku rek la tënku si loola rek la ne kon képp ku dem fi barab di jàpp ni da ngaa bokk si njabootu Cheikh Ibra Fall ndax Fall nga sant ne ab Baay Fall nga tax nga jàpp ni war ngaa wax si turu yoon wi da ngaa juum sëriñ bi nag nee na loola mayatu ko kenn bay mënatu la seetaan kenn di doxe noonee ndax yoon wi la si sëriñ bi fagg woon ba léegi daa bàyyi woon léppam dundam gépp mu jaayante ko ngir yoon wi taxaw ba mel nii mu mel kon kenn du jóg di gone rawatina di si doxin woo xam ne da nga naan nu ma si neex laay doxe sëriñ bi nee ñoo ñii nga xam ne ñoo doon wax sa bis boobu yi nga xam ne moom la ku jigéen kooku doon woote nee na musu faa yeble musu saa digle dara kàddoom musu see jóg def na ko ni ko sëñ Muntaxa def ni sëñ Muntaxa def Aïda Diallo noonu la sëriñ Amdi Fall mi def Aïda Diallo amu si ak yàq amu si ak defar te bu amoon ndigal ci saafara loolee moom mi dana ko saafara waaye day di ndigal lay teewlu moom dégluwul lu dul ndigal soxlawul jëfe xelum boppam ndigalu sëñ Muntaxa rekk lay teewlu sëriñ bi kam mën a jëflanteel mooy ka tënku si ndigal ndax Aïda Diallo moomu kat ñëpp maase nañ gis ni sëriñ Moodu Muntaxa woo na ko ba mu ñëw mu digal ko waaye ñëpp seere na nit la ko sëriñ Muntaxa digal da koo sànni si àll ba lank ni du ko jëfe kon képp ku di murit rawatina nga di Baay Faal ngay suuxat lenn lu jëm si Aïda Diallo dafa mel ne li sëñ Tuubaa bëgg yow bëggoo sa dara dafa mel ne li sëñ Muntaxa joxoñ yow jubluwoo ko te ku jubluwul li sëñ Tuubaa bëgg jubluwoo li Cheikh Muntaxa bëgg kon sëriñ Amdi Fall mii di Cheikh Ibrahima Fall wan na la ginnaaw ba faw te bëggoo si moom laaloo si moom si lenn sëriñ bi li muy digle mooy li sëñ Muntaxa wax li sëñ Muntaxa bëgg nañ ko def ndigal li lenn rek la muy sëñ Muntaxa ko yor di ko joxe la mu wax ñëpp dégg nañ ko kookii nag doon woote bis boo bii tënku wut si ndigali sëñ Touba ndax sëñ Touba mii sëñ Muntaxa woon na ko wax ak moom mu lànk ne du ko def kon kooku féttéerlu na aw na yoonu boppam ana kuy tuddoo murit nag dem naan da ngay teew si bisam ba di sa jël kaddu ba di sa wax si turu maam Cheikh Ibrahima Fall te jàpp ni ab sët nga wala ku bokk si kër Cheikh Ibrahima Fall nga am na ku wax ba tudd ni biir néegam ay photo yu nataalam la fa def te dana ko def sa mbedd ma ña nga xam ne jël nañ kàddu si bokk si njabootuk Cheikh Ibra Fall ne ñu sant Fall lañ seeni baay di bokk si njabootuk Cheikh Ibra Fall ñu jël fa kàddu wax si turu Cheikh Ibra Fall te Cheikh Ibra Fall nekk nii te ñëwuñu tàgguwuñ ko waxunoo ak moom digalu leen ko santu leen ko ñooñee tooñ nañ sëriñ bi sëñ bee ko waxal boppam tooñ nañ ko te am na si lu ko naqari te buñ ko tuubut dinañ dajeeg lu leen lor nañ xam ne sëriñ bi si lim ne mooy ndigali Cheikh Modou Mountakha yi nañ xam ne sëriñ bi si lim ne mooy njàngaleem Cheikh Ibra Fall ma diggam ak sëñ Touba sëñ bi soxlawul leneen wootewul leneen am na ñoo xam ne ñi ngi wër jël ay sabar di wër si dëkk bi di teg nataalu maam Cheikh Ibrahima Fall naan ku gëmut kii di wax ju teggi ñàkki teggin wax ju bon a bon di ko wax naan ku gëmut kii nangam ñooñee am na ñooñee gis nañ leen ñëw nañ fii fi sëriñ bi ba wax leen ko ñoom nag loolee ñu nekk nan ko bàyyi wala buñ ko bàyyiwut waxtu wu nu ko gisatee sëriñ bi joxe na ndigal ni nañ ta jëflante ak ñoom ba nu xam ne ñoom li ñuy def bokkul ak dara Cheikh Ibrahima Fall ak ku aju si Cheikh Ibra ab Baye Fall li nga xam mooy jikko yu rafet lañ xam si moom Cheikh Ibra Fall makaarimal axlaax la tëgge yoonam wii ab Baye Fall day yiw ab Baye Fall day sell ab Baye Fall day jub ab Baye Fall day tabe day nangoo liggéey ab Baye Fall day déglu ndigal te du juyoo moom mukk seddina day bëgg ab sëriñam yaakaar ko te du ko booleeg dara ku bëgg sab sëriñ nag doo ko teg jàkkaarloo moom di yëkkati kàddu yi tegginuwut sax mu di ko dégg loolee bokkul ak yoon wi nga xam ne yoonu taalibe la keneen ku mën a doon nag segam ñi sant Faal lan la sëriñ bi mayut loola astama keneen ku mën a doon tey tuddoo yoon wi ndax damaa waxoon ni sant Faal taxut nga am baat si kër Cheikh Ibrahima Fall baat bi benn la te sëriñ am dee ko yor loola Cheikh Ibrahima Fall moo na ko faggul képp ku ko bañ xamal ni bañ nga li Cheikh Ibrahima Fall indi bañ nga li sëñ Touba suuxat te loola boo ko bañee génne sa bopp si yoonu murit doonatu ab murit kon sëriñ bi nee na nañu delloo si xel yi bu baax nañu delluwaat ci li nu sëriñ bi jàngale sëñ Abdoulaye daana wax ni sëñ Touba daana leen digal ne leen saa bu ngeen demee ba melaw jamono bëgg leen a yóbbu si boppam yéen delloo leen seen bopp sa yàlla si saa si te bu leen ko waaj dafa mel ne melaw jamono nag la ñu toll fi mu ne moo bëgg a fab bi nit ñi ni am koom am xaalis bu fekkee ni da ngaa jëm si xaalis a leen fa yóbbu mën na noo amee feneen xaalis fu dul foofa
war na noo mën a sàmm seen ngor, war na noo mën a sàmm seen juddu bu rafet boobu, war na noo mën a sàmm njàngale mi ñu leen jàngale, war na noo bàyyi xel bokk yi nu bokkal Cheikh Ibra Fall nga xam ne ñëpp daw nañ wuti ko. wala su ñuy dem di tuutal seen bopp si loo xamante ne si boo xamante ne si du seen wàll du seen cër. képp koo xamante ni kii nag yëkkateeti nga kàddu wala nga doxate si wàll rawatina sax si wàll wu jëm si Aïda Diallo wala ku mu mën a doon lu wuuteeg ndigali sëriñ bi nee na su boobaa matuwaay yi muy jël mooy dana la teg si aw yoon ba nga xam ne yow dëppoowoo ak li sëriñ bi bëgg. ndax kat sëriñ bi joxe woon na ndigali nu woo procureur ba mu xam ne tooñ nañ yoon wi mu woo procureur ñu jëflante ak ñoom waaye loola àgg nañ ci Baay Faal yi duñu sax xaar loolee. kon nag nanu xam ne sëriñ bi li mu bëgg mooy nanu teg yoon wi fa mu war a nekk nañ ko suuxat te xam ne puso bi warta réer mukk di réere si ñun rawatina si moom du ko seetaan mukk am xelam du ko seetaan dooleem du ko fay aw fanam du ko bàyyee lu mu jar dana ko si def te joxe na ndigal képp ku mën a doon ci réew mi nga dox ak bitim réew nga wax ci turu Cheikh Ibra Fall wala nga dox ci turu Cheikh Ibra Fall lu wuuteeg ndigalul sëriñ bi nee na boobaa jël na matuwaay yoo xam ne da nga xam ne dugg nga si loo war a dugg te su boobaa loola si fekk rek loola yaa ko teg sa bopp sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.